bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayidi almursalina sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammad annabiyi lumiyi wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin amma baadu mbokki ci suñu waxtaan yooyu ñu nekkoon muy Sëriñ Tuubaa ak tasawuf ñu ciy woy ba léegi mbokk yi ci fàttali dañoo waxoon ne Sëriñ Tuubaa wax na ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min atawxidi ki bëgg yàlla di sóobu ngirum tasawuf yi ko war li si la ca jiitu mooy mu am yóbbal bu doy sëkk ci tawxid loolu tax ñu tàmbali woon kon di jàngale tawxid ñu waxoon ne tawxid dafa am juróom benn ponk gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi yooyu yëpp macha allah leeral nañ ko ñu war a jàll ci ñeenteelu ponk bi te muy gëm yonant yi mbokk yi bokk na ci ponk yi gëm yàlla nit ki gëm ne yonant yi nga xamee ne seen yonant wér na mu gëm ne ay yonant lañ waaw ku ko gëmut wala nga def ci tawaquf koo xamee ne leer na ne yonant la nga taxawlu ci daane man de saxalu ma ne yonant la weddiwuma ko kooku sa gëm matut sa tawxid matut gëm ne yonent nag mooy nga gëm ne li mu wax ne yàllaa ko yónni wax ju dëggu la wax ju wér la kay yàllaa ko yónni gëm ne itam lépp lu mu wax dëgg la xam nga mën ngaa gëm ne yonent la ba noppi doo gëm ne lépp lu mu wax dëgg la kooka xamal ne sa gëm yonent yi des na gëm ne lépp lu mu indi itam lu ñu war a jàpp la lu ñu war a gëm la lu ñu war a topp la loolu mooy gëm yonent loolu nag war na nga def ko mboolem yonent yëpp ñoom nag bari nañ lool ñi yàlla jot a yónni bari nañ lool ndeysaan ñëpp rek ngir yërëm jaam ñi ak bëgg leen a xettali ñoom yonent yi nag ñaari xeet lañ yonent boo xam ne yàlla da koy xamal ni ñuy jaamoo yàlla ba noppi jox ko ndigal ci mu jàllale ko ci kudul moom nga xam ne sharia boobu ñu ko wax yu daal yàlla da koo jox ndigal mu jàllale ko ci nit ñëpp mu nekk lu mu war a tasaare nekk lu mu war a yaatal am na ñoo xam ne déedéet sharia bi leen yàlla wax yu mooy li leen yàlla xamal loola nekkul lu ñu war a tasaare waaye lu yem ci ñoom rek la maanaam waaw ñaari xeet yooyu la ñi nga xamee ne li leen yàlla xamal jox leen xam-xamu sharia jox leen ay yonant dañ leen a digal ñu jottali ko ñooñu la ñuy tuddee al mursaluun di wax mursal di ko wax rasul bu dee kenn ki bu fekkente ne nag ñi nga xamee ne digaluñ leen ñu jottali ko waaye ci seen bopp la yam ñooñu la ñuy tuddee al ambiya wala bu dee kenn ki nga ne nabiyun waaw waaye nag da ngay xam ne kon képp ku nekk rasul kooku nabi la waaw képp ku nekk rasul kooku nabi la waaw waaye nag nit mën naa nekk nabi te du nekk rasul waaw nekkul ne képp ku nekk nabi rek rasul la waaye képp ku nekk rasul moom nabi la waaw nabi moom mooy képp ku ñuy xibaar rek képp koo xam ne malaaka yi dañ koy wax yu di ko xamal ab sharia waaw buñ ca boole nag digal ko ne ko sharia boobu ñu koy wax yu na ko jottali da daan nekk rasul léegi waa kay waaw rasul moom mooy kuñ digal muy jottali rek loolu moo leen teqale wa hakada ñooñu nag ñi nga xamee ne ñooñu nag ñu bari lañ ñi nga xamee ne jox nañ leen xam-xam bi waaye digaluñ leen ñu jottali ko ñooñu mat nañ téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñetti junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ñi nga xamee ne nag digal nañ leen ñu jottali ko ñooñu moom ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett boo boolee lépp day nekk téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni waaw ñoo ñëpp war na nga dëggal leen bu ko defee képp koo ci xam ne turam ñëw na ci alquran
ñu saxal ne yonent la koo itam war na nga xàmmee ko ràññee ko. koo xamee ne nag moom dañ ne la na nga gëm lim boobu rek ne lim bu tol noonu ci ay yonent dikk na waaye nga xam seeni tur ñoom ñetti téeméer yépp waru la moom. waaye ñi nga xamee ne nag rot nañ ci alxuraan moom nga xàmmee leen ñooñu bokk na ci liy matal sa gëm yonent nga xàmmee leen ñooñu itam bokk na ci liy matal sa yonent waaw te mooy ñaar fukk ak juróom ñooñu ñëw ci alxuraan muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aadama nuux ak huud idris ak lut ak saalix ak daawud ak yusuf ak yunus ayubu ak haarun ak yaxya yaqubu zakariya suleyman zulkifli isa shuaib dégg nga ak ishaq ismail ak Moussa alayhi salaam dégg nga waaw ak Idris waaw Muhammad xoola maanaam ci til ko xojjatuna fukk ak juróom-ñett ma nga fa muy dafa wax ne wa tilka xojjatuna aataynaha Ibrahima mi ngi noonu ala qawmihi narfau darajaati man nashaa inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu isxaqa wa yaquba ñett ngi noonu kullan hadayna wa nuuxan hadayna min qablu ñeent ngi noonu wa min zurriyatihi daawuda juróom wa suleymaana juróom benn wa ayuba juróom ñaar wa yusufa juróom ñett wa muusa juróom ñeent wa haaruna fukk wa kadalika najzil muhsinin wa zakariya fukk ak benn wa yaxya fukk ak ñaar wa isa fukk ak ñett wa ilyaasa fukk ak ñeent kullu min as-saalihin wa ismaila fukk ak juróom wal yasaa fukk ak juróom benn wa yunusa fukk ak juróom ñaar wa luuta fukk ak juróom ñett wa kullan faddalna ala alaalamin kon fukk ak juróom ñett mi ngi nii léegi nag mu daal des Adam ak Idris dégg nga ak Huud ak Saalix dégg nga ak Saalix ak kii waaw maanaam fukk ak juróom-ñett ñooñu ñëw ci aaya bi juróom-ñaar a ci des muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Adama Idris Huud Shuaib Saalix waaw Huud waaw Muhammad Adama Idris Huud Shuaib Saalix waaw ak Zulkifli muy juróom-ñaar ñi waaw dama ko xaw a fàtte maanaam gannaaw fukk ak juróom-ñett ñoo ñëw ci aaya bi juróom-ñaar yi ngay limaat mooy Muhammad Adam Idris Zulkifli Shuaib Huud Saalix waaw juróom-ñaar ñi boo ko boolee ak ñooñu muy ñaar fukk ak juróom ñii moom kenn ku ci nekk buñ ko tuddee nga xam ne ab yonante la munta ñàkk farata la waaye ñu dul ñoom nag nga gëm leen ci ak lëm rek boo ko defee dana doy incha allah bu ko defee boo gëmee ne yonent la kon da ngay gëm ne lépp lu mu wax dëgg la waaw ndax bu fekkee gëm nga ne mën naa fen rek mën naa wax lu dul dëgg kon mën naa am lim lay wax naan la yàlla nee na nangam am lu ca nekkul dëgg waaye da ngay gëm ne lépp lu mu wax dëgg la mooy tax lépp lu mu wax nga mën koo jël kadaalika nga gëm ne lépp lu mu def itam jëf ju baax la du def mukk lu xaraam wala luñ sib mën naa jëf nag loo xamee ne kenn du ko ca roy loo xamee ne kenn du ko roy ca moom waaye loo xamee ne lu xaraam la ci moom wala luñ sib ci moom du ko def déedéet waaw moom ngay faral di dégg sëñ bi naan la ñu am kóolute lañ waaw ndax kenn ku ci nekk yàlla laa dénk say cër nit ku mën di doon léegi nag kóolute mooy koo xamee ne lañ la dénk da nga ko sàmm
ba doo ci def lu naqare ka la ko dénk. léegi nag yonent yi danañ sàmm seeni cër ba duñ ci def lu naqare yàlla moo xam lu yàlla araamal la wala lu yàlla sib kon ñu am kóolute lañ. bokk na ci itam liy matal sa gëm yonent yi nga gëm ne ñuy jottali lañ leen yàlla yónni duñ ci nëbbu dara duñ ci yokk dara duñ ci wàññi dara loolu itam ci liy matal sa gëm yonent yi ci la bokk. dégg nga waaw léegi nag boo gëmee loolu ba noppi nag nga gëm ne waaye ñoom nag duñ yàlla duñ doomi yàlla duñ mbokkum yàlla yàlla jombante naag lenn lu ñu loo xeetu askanu waaw ñoom ñëpp ay jaami yàlla lañ ay mbindeefam lañ loola tax xeeti gaar-gaar yi faral di gaar doomu aadama yooyu yu mën a nekk ci ñoom la waaw nekk ga muy nekk ci ñoom itam du nekk benn xeetu manquité ci ñoom waaw loolu itam bokk na ci liy matal sa gëm yonent yi fi mu ne ki nga xam ne gëm na ne yonent la gëm na lu mu wax dëgg la yëpp gëm na ko waaye gëm na ne kii daal lekk daal munta nekk ci moom jomb na ci moom bëgg koo def yàlla wala mu gëm ne kii daal nelaw mënta ta nekk ci moom du nelaw kooku ak gëmam des na waaw ndax gëm wurta ëpp wurta yées waaw yonent bi wuloo wàññi dara ci xàqam alayhi salaatu wassalaam waaye itam wuroo ëppal ci àqam bay jël loo xamee ne yàllaa ko jagoo nga deg ko tafal loolu lépp ci liy manquil gëmu nit ki la kon ngir pas-pasu nit ki wér loolu ngay gëm ne yi nga xamee ne nag yuy faral di gaar doomu aadama te du nekk ak doyadi dégg nga xam ne nit ñëpp lay gaar te du nekk ak doyadi ci nit ña gaar-gaar yooyu yu mën a nekk ci yonent yi la. amaa xeeti gaar-gaar yi nga xam ne ak doyadi la nag lu mel ne am ay gaana wala am ay waga yoo xam ne day am xet gu naqare yu mel noonu yooyu moom du dal yonent wala lu mel ne handicapé nga xam ne dañ leen ciy xeebe wala yu mel noonu yooyu moom yàlla musal na leen ci waaw wala di juddoo ci lu dul yoon waaw nga xam day nekk doomi lu dul yoon loolu lépp moom yàlla musal na ci yonent yëpp mboolem yooyu nga xamee ne yuy waral ak xeebaate la ak doyadi ci wàllu diine la wala lu mën di doon rek yàlla musal na leen ci waaw yooyu moom du gaar yonent yi amaa nag lu mel ne sonn xiif mar wa hakada ak di am ay soxla am yittey àddina di jaaxle di tiit yu mel noonu yooyu yëpp yu mën a nekk ci yonent yi la alayhim salaatu wasalaam ndax ay mbindeef lañ waaw ak di takk ay soxna di ci ami njaboot wa hakada yooyu yëpp yu mën a nekk ci yonent yi la alayhim salaatu wasalaam waaw te loolu du nekk ak doy di ci ñoom loolu ak mat sax lay doon ci ñoom waaw ak mat lay doon ci ñoom ndax mooy tax mboolem xeetu dundinu àddina yëpp ñu jaar ci ñu tajriba ko maanaam ñu natt ko ba xam ko ba nga xamee ne nit ku ñu war a àtte danañ xam liñ koy àttee waaye ci misaal koo xamee ne yonent la jiite ay nit ñu baree bari ñoo xamee ne bari na ca ñu am ay soxna te fekk yow te bu fekkoonte ne yonent ba dañ ko wax ne ko sëñ ta takk soxna sëñ ta xam dara ci mbirum jigéen kooku fi mu toll nii ngir mu àtte leen ci àtte bu leer dana jafe lool waaw dana jafe lool loo tax yooyu yëpp suñu borom dagganal leen ko ngir ñu bëgg a gën a nit ñi xam nan la ñuy yore soxna lépp ñu jànge ko ci yonent yi waaw yàlla ñoom la jël def leen ñuy roy teefi nit ñi waaw loolu itam bokk na ci yi nga war a gëm waaye comme ni ma ko waxee woon léegi mboolem gaar-gaar yi nga xamee ne nag ak doy di lay doon ci nit ki yooyu moom yàlla musal na leen ci waaw ñoom ñëpp itam ñu yàlla wormaal lañ moo tax ñëpp leen war a wormaal te fonk leen respecté leen boo leen tudd nga màggal leen suñu sang diw daal di soog a jaar ci tur wa dégg nga fonk leen daal di julli ci ñoom loo tax Sëñ Tuubaa di wax ne fa kum musalliyan alayhim yaa rajul noonu la ko waxee ci Tazawudu Sixaar koo ci tudd rek da nga julli ci moom màggal ko waaw te xam ne jariñ na la am na sa njariñ loo xam ne ci moom la ko yàlla jaarale te yàlla nag képp koo xam ne jaarale na sa njariñ ci moom day bëgg nga di ko sant te di bàyyi xel loolu waaw léegi xam naa dañuy tënk foofu rek ci suñu waxtaan wii di ñëwaat ñu gën a xóotal ci leeral gëm yonent yi lan la ñuy jariñ ak lan lañ ci mën a jàngate lan lañ ci mën a góobe ñun ci ay njariñ
njëkk loolu itam dinaa indi ay leeral yu leer naññ ci ñun fan lañ mën a sukkandiku ba xam ne yonent yi ay yonent lañ surtout suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw tegtal yi nga xam ne daal war nañ cee mën a jaare ba xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la dëgg tegtal yooyu ci laa bëgg a xuus nag waaw ndax dafa nekk loo xamee ne jamono ji dañ koo soxla surtout suñu yonent bi waaw dinaa leeral ci yonent yi umuman su ma noppee nag gën a toj nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xusuusan ay tegtal yu leer naññ yoo xamee ne képp koo xamee ne dëgg la ñor boo ko déggee dana la leer ne lii dëgg la da nga xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la dëggantaan loolu dinaa ci gën a xuus insha allahu taala suñu waxtaan wee di ñëw insha allah waaw ñuy jéeglu tey nag ci waxtaan wi gàtt gi mu gàtt damaa xam ne su ma duggee ci lee du ci xaj ndax day gudd ba ëpp loo tax ma ne naa gàttan bi fii rek boo defee bu ñëwee ba bële nag ñu tàmbaliwaat léeg-léeg def ko muy waxtaanu boppam incha allah ndax dama cee bëgg a xuus lool damaa yitteel lool ndax damaa gis ne soxla nañ ko ci jamono ji ndax tubaab bi saa su nekk ci ngay sikki sàkkaloo nit ñi di def luñ mën ngir bëgg a woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam jullit ñi ngir bëgg pas-pas yi ak xol yi ni ñu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko loolu nag ci laa bëgg a liggéeyal yàlla ci laa bëgg a jéem a liggéeyal Serigne Touba ndax moom loolu rek moo nekkoon liggéeyam nu mu mën a def daal ba ñëpp xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jox ko àqam ñëpp topp ko dañ ko war a toppee waaw incha allahu taala ñu leen di jox dig daje kon ci suñu waxtaan wii di ñëw rek incha allah ñu tënk foofu di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma